ku nanguwul ñun nangu nañ, ku santul it ñun sant nañ, ku dikkul it ñun dikk nañ, ku gëmul it ñun ñoo ngi gëm, ku réere ñun ginniku nañ, ku teggi ñun dëgmal si nañ, ku lay moy it ñun jublu nañ, ku xamul it ñun ñoo ngi xam. yaa ahla bahri géej ngi, yaa ahla barri sayyidi ya Mustafa ya sannada salla alayka man hadaka sannada ya sayyidi ya Mustafa ya sannada salla alayka man hadaka sannada aska salatin bisalamin li tajud bil istiqamatin wa taqlilil hujud. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yéen mbokki jullit rawatina mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare tey dina jox seen wàccuwaay di jiite suñu bi siyaare bi Serigne Mountakha xalifa général kulu murid di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ci ndigalu Serigne Moustapha Lo xalifa Cheikh Ibrahima Lo Ngaabu ci kilifteefu Serigne Fall Lo ibnu Serigne Cheikh Rama Lo ñun sëti Serigne Cheikh Rama Lo ñu am mbégte di leen fàttali bisu bi ñuy defal Serigne Cheikh Rama Lo ren nag mu ngi dëppoo ak samedi le 11 novembre ñu ngi koy yëgal mbokki jullit rawatina mbokki taalibe yi képp koo xam ne aju na si kër gi rek Serigne Fall Lo nee na mu ngi la koy yëgal di ko yëgal ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. Programme bi nag nii lay demee buñ xëyee dina amal wàccem kaamil buñ demee ba 14h danañ bernde suñ bernde buñ demee ba 17h lañuy door njàngu xasida mi dinañ ko dundal buñ demee ba ginnaaw timis lañuy amal waxtaan diine wi Serigne Mbacke Lo xasida moom moo koy amal ci thème yu am solo. Serigne Fall Lo ibnu Serigne Cheikh Rama Lo nee na mu ngi koy yëgal ñëpp mbokki taalibe yi bàyyiwul kenn képp ko ay ci kër gi rek Serigne Fall Lo nee na mu ngi koy yëgal képp koo xam ne daal mbégam képp koo xam ne daal nee na mbégam sa mbég la rek Serigne Fall Lo nee na mu ngi koy yëgal bàyyiwul ci kenn. dinañ jébbal nag kàddu gi Serigne Khadim Lo Koundoul mu wax turu jànkat xasida yi su noppee ñu jox kàddu gi Serigne Baye Cheikh Lo Bisri mu wax si turu kilifa yi ak mbooleem daayira yi ak mbooleem ñi aju ci dëkk bi. Programme jàng xasaay mi daal tàmbali jàngkat yi ñoo fay teew ku si mel ne Serigne Baye mu karamu dana fi teew ak ku si mel ne Serigne Abdoulaye Koundoul moom it dana fi teew ak ku si mel ne Serigne Djiri Dramé dana fi teew ak ku si mel ne Serigne Yande Gueye xasida moom it dana fi teew ak ku si mel ne Serigne Khadim Mbok moom tamit dana fi teew ak ku si mel ne Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Akassa moom tamit dana fi teew jàngkat yi xasida yoo xamante ne ñoo xam ne ñoo teew ci bis bi incha allahu taala. Serigne Modou Seck xasida njaareem tamit moom tamit dana fi teew incha allah. noonu ñu ko waxee rek bis baa ngi noonu mu nekk bis boo xamante ne dañ koo woote fii mu nekk bisu sant Serigne Cheikh Rama Lo waaye fàttali ko Serigne Cheikh Rama Lo waaye di si ñaanalaale bépp yaay doon boo xam ne yàlla suñu borom dogal na yaa ngi si biir suuf di la si fàttali ko. bis bi nag li tax ñu koy def mooy Serigne Cheikh Rama Lo donc lañ koy defal ngir di ko si fàttaliku ak ñaanal bisam ñaan la moo tax ñu ngi si woo ñëpp ndax kenn xamul ban jëmin moo barkeel la yàlla di nangu. ndax bis bi wax dëgg yàlla dafa jiitu sama judd danoo judd fekk ko fi suñu Fallu moo Ngaabu moom suñu Cheikh moom di ko def def bis bi ànd ko di ko def xam nga ñëw leen xamul sax ñun wax dëgg yàlla li ñu koy def loo te du moom moo ñu mas a wax ne jël leen bis bi di ko dundal ñu ñoo jekk-jekk rek xalaat xam ne bis bi ñun dañ ko war a dundal wax naa dem foo xamante ne war naa yéegi lool day wax moo tax ñu jël ko di ko dundal ànd ko moom bis bi ndax da daan wàcce kaamil noonu rek ñun ñu laaj guddi gi ne dinañ jël guddi gi di ko dundale xasida yi ndax comme que lan am si lan mën a ñaanee looloo tax ñu jël bis bi di ko dundal kon dañ koy ñaanal moom suñu Fallu mu yàgg fi lool te ànd ak wér gën a yàgg suñu kanam lool bu baax a baax ndax ñu yàgg ànd ak bis bi ndax wax dëgg yàlla moom jox nañ si ndigal bu baax a baax kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax mbokk yi gannaaw loolu ñu si woo mbokki taalibe yi waa mbokki julli yi rawatina ñëpp ku ne ñëpp bawul kenn kon ñu ngi si woo ñëpp waaye tamit di si woo waa tund bi ku si mën ne di sangu ñu ngi la si woo Daaru Naxim ñu ngi leen di woo si bis bi waa Dagga ñu ngi leen di woo si bis bi waa Daara ja Touba Daara ja ñu ngi leen di woo si bis bi waa Ngaabu Xël ñu ngi leen di woo si bis bi waa Ngaabu Sànqaay ñu ngi leen di woo si bis bi ba waa Bangaaj ak ñun ñëpp ñu ngi leen di woo si bis bi ndax bàyyiwuñ kenn waa laa tamit ñu ngi leen di woo si bis bi mbokk yi nag ñu ngi woo ñëpp nag kon nag ñu ngi woo mbooleem koo xamante ne Ngaabu la nga yaakaar wala mbooleem koo xamante ne tund Ngaabu yi si nga bokk ñu ngi lay woo si bis bi bàyyiwuñ la kon nag mbokk yi bis bàyyi noonu bàyyiwuñ kenn ñu ngi si woo ñëpp nag waaye di si woo Serigne Moustapha Lo xalifa Cheikh Ibrahima Lo Ngaabu di si woo njabootu Cheikh Ibrahima Lo gépp waaye tamit di si woo njabootu Serigne Modou Lo Issa gépp di si woo njabootu Serigne Hamsatu Lo gépp waaye tamit ñoo ngi si woo ñëpp kilifa yi dëkk bi ñëpp bàyyiwuñ kenn ñoo ngi leen di woo si bis bi di sàkku seen ñaan bu baax a baax mbokki nag di si woo kon suñu mbokki daayira yi nga xamante ne moom lañ bokkal liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Serigne Touba bi ñu ngi leen si woo bu baax a baax muy daayira Miftahu Ma Wusul ñu ngi leen di woo si bis bi di si woo daayira Taawun Halal Birri wa Taqwa di si woo Haddairu Fadailu ñu ngi leen di woo si bis bi di si woo daayira soppay Serigne Saliou Touba Ngaabu
ñu ngi leen di woo si bis bi di si woo daaira Kanzul Muqtadim ñu ngi leen di woo si bis bi di si woo daaira Israahu Daarayni ñu ngi leen di woo si bis bi waaye di si woo waa fondation Éléments Salihina wa Salihat ñoom it ñu ngi leen di woo si bis bi bu baax a baax kon nag mbokki daayira yooyu yëpp ñu ngi leen di woo si bis bi ñu ñëw ànd ak ñun bis bi kon nag mbokk yi ñoo ngi ko yëgal ñëpp bàyyiwuñ kenn di sàkku képp koo xamante ne teew nga si rek yàlla na Serigne Touba faj say aajo kon buñ nee ñëpp nag bawuñ kenn képp koo xam ne tuddum la rek nga xam ne lii la waaye wax dëgg yàlla ñoo ngi lay woo si bis bu baax a baax a baax ndax kat ñoo ngi leen si sàkku seen teewaay yi ñëpp kon nag mbokk yi bis baa ngi noonu nekk le 11 novembre incha allah kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax wasalaamaaleykum wa mbokk yi dig baa ngi noonu woote baa ngi noonu kañ la le 11 novembre di tombeek samedi Serigne Fallou nee na mu ngi koy yëgal ñëpp bàyyiwuñ kenn fépp foo xam ne taal mbokkum taal yi mu ngi fa képp ku xenc lu baax rek ñu ngi lay yëgal bis bi tey di la si woo bu baax a baax a baax ku Cheikh Ibrahima Lo di waajuram Cheikh Massamba di waajuram du yoon ci gan wi Serigne Cheikh Rama Lo kenn la woon si yoon bi si yaatu tabe mën a dimbali ku ne Serigne Cheikh Rama Lo kenn la woon si yoon bi ba kenn du ko présenté kenn bisu dimanche la xëy na mes ci weeru gàmmu di sangu ak dàgg daaru nayim ba ci ngaawu dëkkee xalaat ba yooy faqiiri ak jiri bi ak faqiiri ñëpp a jooy Serigne Cheikh Rama Lo alxuraan yi kenn ëpp la tiis ngir amoon nga cër ci Serigne Cheikh Rama Lo ñu ngi ñaan bis bi képp ko xam ne teew na yàlla Serigne Touba faj say aaja si saaxiran wa baat nan bis bi nag ñu ngi ko tuddee Serigne Assane Lo ibnu Bassine Lo ginnaaw raay ñu ngi ko dara jaare soxna Fadaam Lo ibnu Serigne Daam Lo xalifa kon nag mbokk yi dig baa ngi noonu woote baa ngi noonu kañ la le 11 novembre di tombeek samedi ñu ngi koy yëgal ñëpp bàyyiwuñ kenn mbooleem jànkal xasida yi képp ku xenc lu baax rek képp koo xam ne daal mbirum Serigne Touba sa mbir la rek ñu ngi lay si woo ndax bis bi kat bisu xasida waaye bisu ñaan la mbooleem jànkal xasida yi rek ñu ngi leen koy yëgal bàyyiwuñ kenn di ñaan képp ku fi teew yàlla Serigne Touba fa say aajo saaxiran wa baax ataayal baaxi sular radina tabqi wattibaaxi fustu bi madaxi Mustafa Muhammadi xayra rida maa fadli sammadi Muhammadun mumajjadun muammalun mufaddalun mukammalun mujammalun Muhammadun afdalul xalqillaahi mutiihuhu wa mutiixullaahi daawa xulubul mutaxinal baaxi li xayri lina ardi wa tibaaxi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin ku nanguwul ñun nangu nañ ku santul it ñun sant nañ ku dikkul it ñun dikk nañ ku gëmul it ñun ñoo ngi gëm ku réere ñun ginniku nañ ku teggi ñun dëgmal si nañ ku lay moyit ñun jublu nañ ku xamul it ñun ñoo ngi xam yaa ahla bahri géej ngi yaa ahla barri